أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa yi ci jataay bi te di ko jaare ci sunu kilifa gi nga xam ne moo daaneel léegi muy sëñ Cheikh Bara Abdou Lahad waaye di siyaar kilifa yu baax ci jataay bi yëpp rek. ginnaaw loolu daayira xidmatul xadim noo ngi leen di siyaar waaye di leen ndokkeel waaye di dogal ngant itam ak a jégalu ci yeexaayu jataay bi ay yitte yu nu ëpp doole rek moo nu tënkoon. di leen ndokkeel bu baax itam ci liggéey bi nga xam ne moom ngeen di taxawe te mooy di ñëw fii ci bërëbu sëriñ bu mag bi di ko setal ak di ko laabal ak di fi jëli mbooleem loo xam ni nur na taq-taq loolu ci xidma day tàbbi. xidma niñ ko xamee ab principe la ci yoonu murit ponk la ci yoonu murit te mooy jëf joo xam ni da nga koy jëf te yàlla rek a tax doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg ka nga koy defalit doo bàyyi xel kum doon maanaam njariñ la doo bàyyi xel ku koy jariñoo mën naa nekk njariñ loo xam ni day jëm ci sa mbokki taalibe mën naa doon njariñ loo xam ne sax ñamiy jëm du doon sooy mbokki taalibe ni ko sëñ bi waxee wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. mooy sunu mbokki jullit yi xidma yi ñuy def njariñ li mën naa jëm ci ñoom mën naa bañ a jëm sax ci ab jullit te loolu li sëñ bi wax ne faxdimhumu turran li wajhillaahi faqat bila mannin wala tanaahi moo leen di dugal mooy nga liggéeyal ñëpp jariñ ñëpp te jariñ la ngay jariñ mbooloo moomee nga xam ne moo xam ay jullit lañ moo xam ne ay jullit doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg. liggéey boobu yi moo doon doxinu yonante ya alayhimu salaam seen yitte moo doon jariñ mbooloo mi jariñ doomu aadama yi jariñ sax ñi nga xam ne duñ doomu aadama. mag ñi àndoon ak sëriñ bi gis nañ sëriñ bi da leen a sóoboon ci géeju xidma nga xam ne dawuñu yem sax ci liggéeyal loo xam ni njariñ la day dem ci doomu aadama yi waaye dañ daal liggéey bay liggéeyal mala yi. ku mel ne sëriñ Souhaïbou Mbacké gis nañ ca këram moo amoon fa bërëb boo xam ne bis bu set dañ fay sotti pepp di ko waajalal njanaaw yi nga xam ne ñooy naaw ci kaw jaww ji ku fa romb mën faa barkelu. gis nañ ba ci garab yeeg ak niñ ko yittewoo ak worma jiñ joxoon garab loolu lépp day dellu ci xidma. kon xidma lu am solo la rawatina nag yéen fii ngeen ci féete te mooy bërëbu sëriñ bu mag bii nga xam ne bu mat a waggar la bu mat a wormaal la bu mat a bàyyi xel la bu mat a sàmm teggin la itam bu mat a
dox digganteem ak lépp loo xam ni mën na jur lor wala mu jur sikk. xam nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom amoon na soxna soo xam ne bis bu set dadaa ñëw di bale jàkkaam ji. bañ ca doxee ab diir soxna sa da doon koo xam ni xëy na kenn bayiwu ko xel ndax da doon ca jamono jooju dañuy tudde ab jaam doonoon nit ku ñuul itam tax na booba ñoom bayiwuñ ko xel. bis bi mu faatoo ak guddi la ñu ne yonente bi daal lii moom duñ ko yee di ko sonal nan ko denc rek. bañ ko dencee ci ëllëg sa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yëg ko ne leen lu tax ngeen koy denc te fekkewuma denc bi. tàng ca lool ne leen moom day ginnaaw waxtu ne moo daan laabal jàkka ji maay ki ko war a taxaw. nga xam ne daa dem ba ca fañ ko denc ca bàmmeelam mu julleewaat ko ñaanal ko. kon loolu day wane ne liggéey bii nga xam ne ñu bari rus nañ ko ku rëy du ko man te mooy buub ak bale ak setal. loolu ku rëy mënu ko, ku defaruwut du ko man, ku amul ndimbalit du ko man. liggéey boobu ci xadis bii ak soxna si ni yonent bi jëflanteeg moom des ci xame ne kat ki nga xam ne mooy laabal jàkka yi ak bërëb yi yàlla yi, ndax Sëñ Tuubaa bërëbam yépp bërëb bi suñu borom la. wajaal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man la yakunu sajida. kii laabal bërëb yooyu kooku rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy féetewoo mbiram. loolu la ñuy dégg ci diggam ak soxna soosi. xidma di loo xam ni mooy li nu mën a dimbali, mooy li mënta ñàkk itam ngir dund gee jag. ndax tubaab yi dañu fee indi loo xam ni mooy bopp sa bopp ak njariñ loo fekkee, wala sax loolu la ñuy wax njariñ loo fekkee. Sëñ Tuubaa nag daa weddi loolee. moom danaa wax ne nit ki dafa war a liggéeyal yàlla ci lépp, ndax xidma jaamu yàlla la, jaamu yàlla itam xidma la. noonu la ko Sëñ Tuubaa daa tekkee. buñ seetloo mbooleem yi nga xam ne moom la junju muy ay xidma yoo xam ni murit bi da ko war a taxawee, njariñ la day dellu ci mbooloo mépp. ca Masaalikul Jinaan gis nañ lu bare bari lu mu wax, mel ne li mu wax ne wa li kulli ma yasuu muxfiya wa kulla ma yasurruhum kun mubdiya. lépp loo xam ni luy ñaawal la mbaa muy gàkkal la na nga fexe ba mu nëbb, na nga ko nëbb yow, na nga ko fexe ba nëbb ko ba kenn du ca teg bët mbaa kenn du ca amu yoon mbaa kenn du ko dégg. lépp loo xam ne itam luy jur mbégte la na nga ko feeñal ba ñëpp gis ko. loolu mooy xidma. wax na itam ni wa kullu man waafaaka lijtidaayi fasbub alayhi matara al ataayi in kunta daa ginan wala taxtakiri maalan ila gadin li xawfi darari. mooy li nga yor li la suñ borom wërsëgal dee ci def te yàlla tax. saa yu nit ñëwee sàkku ci yow ndimbal na nga ko dal di dimbale te yàlla rek tax. ca masaali gi itam wax nañu yu bare bari yoo xam ni bunti xidma la, te muy yoo xam ne yu ci bari nit ñi maanaam dana woyof ba duñ ko bàyyi xel. mooy la tàmbalee ci li mu wax ne wa kullu xutwatin li masjidin kada dafnu nuxaamatin badat fihi xuda. mooy jéego boo jéggi jëm ca jàkka ja, loolu dañ la ciy bindal yoolub sarax. te xam ngeen ne sarax rasulullah yi dafa wax ne day fay merum suñu borom tabaraka wa taala. ni ki nga xam ne ndox noonu lay fayee sawara, noonu la sarax di fayee merum suñu borom tabaraka wa taala. noonu lay fare itam ay bàkkaar itam.
jéego yi ngay jéego itam jëm ca jàkka ja rek foofu la xidma bi tàmbalee mooy bàyyi ko gi ngay bàyyi ko sa kër jëm ci jàkka ji. nekk noonu daf nu xaamatin mooy aw xaaxtandiku nit xaaxtandiku fi bërëb nga ñëw suul ko ngir yàlla loolu ci xidma lay tàbbi. wa kalimatun tayyibatun aydan te fii misla tasadduqin bi qawli salafi nekk noonu baat bu teey bu ànd ak warma bañ a wax ju ñagas loolu ci xidma lay tabbi ndax yoolub sarax mi ngi fi te yonent bi da waxoon ne kullu maarufin sadaqa te maaruf sanaiul maarufi loolu mooy li ñu tudde xidma ci noonu. mu teg ci wa misluha taqmimu masjidin kada idaatu siraaji fiihi fa xuda nee na itam bokk na ci loo xam ne lu rëy la te am tuyaaba mooy setal jàkka ak laabal ko ak bale ko. bokk na ci itam nee na taal fa làmp boo xam dana tax nit ñi mën a xam mën a gis li ñuy def ci biir jàkka ji loolu lépp day tabbi ci xidma te yoolub sarax mi ngi ci te sunu borom da ciy jaare di la faral say bakkaar. mu lim fa itam yeneen yu bare bari yoo xam ni mënees na ko wax rek ci wolof mooy digle lu baax ak tere lu bon ak lépp loo xam ni da nga koo fege sab der ak itam toog sax jublu penku wala tinu nit ci mbir yoo xam ne da caa tàbbi aaje ku ko ca taxawu nga ñëw taxawu ko tinu ko. fekk luy lore ci mbedd mi nga jële ko fa borom bët yu muuru nga wommat ko ak itam bégal ab julit ak wan ko xarkanam bu leer ak muuñ fi xarkanamam ak teral ab julit ak nuyu ab julit ak ndokkeel ko ak tegtal ko aw yiw ak dimbali koo xam ni ku ne ci ay yitte la nga dimbali ko ca ba yitteem faju maslaak nit itam ak ñaanal ko ak jéggulul ko suñu borom ak lebal ko sax bu fekkee da la leb bu ngeen bokkee ci teen ba nga defal ko ndox njëkk koo defal bala ngaa tànqal sa bopp ak itam lépp loo ko mën a jox loo ko mën a may donte waraw dàll la wala ak buum gu muy jariñoo wala sax jàppale ko ngir mu war ci waruwaay wala yóbbaaleel ko ay bagaasam wala sax nga julli woon yow kenn ñëw baamu sa julli ci julleem moom wala sax mu aaje ku ko dimbali wala koo ko xettal muy sàkku xettal nga ñëw xettali ko wala nga abal ko dara wala nga seeti ko bu tawatee wala mu faatu nga ànd ca gunge ba wala nga jaale ko wala yi demee yooyu yëpp sëñ bi dafa wax ne yoolub sarax da cee ne tey day tàbbi ci xidma kon xidma nit ki mënu koo def te jëriñul maanaam njariñ la ni ko sëñ bi waxee nga xam ne mooy thème bi njariñ li faw yow nga jariñu ci ndax tuyaaba ji ci ne yàlla rek moo xam nu mu toll Sëñ Tuubaa wax ne ca Masaalikul Jinaan ne yowmal xiyaam bu ñu fa àggee ñii def xidma suñu borom day yebal ku woote ne ayna ahlul xidma nee na ñu ne kon noo ngi nii mooy leen kaay leen tàbbi àjjana nga xam duñ leen xisaab duñ di jënd seen mbir ci genn anam xam nga loolu lu am solo la kon kii def xidma moom am na lu ko ci nekkal ngërëmul yàlla mi ngi ci njéggalug suñu borom mi ngi ci suñu borom wuutu la itam ci sa yittey bopp mi ngi ci ndax man kaana fi xaajati axihi kaana allahu fi xaajatihi wa man farraja an muslimin
kurbatan faraja allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama saa yoo nekkee ci loo xam ni njariñul keneen la suñu borom ci moom da lay wuutu ci sa bopp kon am na njariñ lu ci nekkal ki nga xam ne mooy def xidma waaye xidma day loo xam ni itam ñëpp dañ ci jariñu day gën a boole ay nit itam day tax nit ñi gën a ànd jëmmal la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne mathalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka mathali jasadil waxid ida staka minhu udwun tadaa lahu sairul jasadi bi sahari wal xumma mooy jullit ñi dañoo mel ne jenn jëmm ji saa yu loxo bi metti tànk di wax ne sama yoon nekku ci jëmm jëppay maase tëdd bu bopp bi metti jëmm jëppay maase tëdd bu tànk yi metti jëmm jëppay maase tëdd ñëpp ko yëgandoo jullit ñi itam noonu la yonente bi wax ne foofu lañ war a ne loolu nag li koy jëmmal xidma da cee bokk xidma mi ngi tàmbali ci sa jëmm Sëñ Tuubaa dégg naa daana wax ne na ngeen moytoo yàq sama der ñu ne ko Mbàkke yow de nan lañuy yàq sa der mu ne jóge fi man am lu ñuy xebet ci yow neen loolu mooy yàq sama der ba tax na xidma mi ngi tàmbali sa jëmm nga fexe ba dëppale ko ak sëriñ bi ba ku la gis xam ne kat yow maanaam ku baax kee mooy sab sëriñ foofu la xidma tàmbalee te mooy sellal sa jëmm defar ko ba munuroog melaw murit saadiq jëmmal teggin yi nga xam ne moom la murit yi daa doxe seen digg ak sëriñ bi ak seen digganteeg seen borom ak seen digganteeg mbooloo mi ginnaaw loolu xidma bi itam war naa feeñ ci njaboot gi nga bokk nu bari ci nun danañ xidmaal sëriñ bi waaye boo duggee ca seen biir njaboot gañ dëkk da ngay gis ne ñoom jéemuñu fa dara fekk xidma foofee la war a tàmbale Sëñ Tuubaa dara wax ne say waajur na nga sàkku ngërëmul yàlla ci ñoom te xam ne bunt lañ bu gaaw ci am ngërëmul yàlla loo man ci defal leen ko na nga ko def te yàlla rek tax bul ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam ndax ñoom fayuñu la ngay def da nga koy seereel suñu borom te xam ne yàlla mooy fay ba tax na biir njaboot gi xidma bi da cee war a feeñ diggante nit ki ak ñi ko gën a jege tàmbale ci soxnaam nga xam ne tey mooy ko gën a jege kooku yi maanaam li muy def te yàlla rek tax njariñ la moom soxna si war na koo yëg ginnaaw loolu itam njaboot gi la yàlla jox ñoom it ngay liggéeyal sëriñ bi ci ñoom ndax xidma mooy li ñuy wax liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci noonu baat boobu moom la wolof yi moom la murid yi di wax liggéeyal Sëriñ Tuubaa al xidma nag war naa feeñ ci sa njaboot nga fexe ba ñoom it nga xamal leen sëriñ bi xamal leen bëggu sëriñ bi xamal leen yoonu sëriñ bi tàggat leen itam ci ñu doon ay murid yu dëppoog na sëñ ba bëgg am murid mel ni ginnaaw loolu itam mbooloo mi nga ne mooy mbooloom murid yi ci biir mbokki taalibe yi nga àndal moo xam daayira la wala ni ñu demee loolu it xidma bi war na cee feeñ njariñ li war naa jëm ci mbooloom murid yi nga xam ne ñoom nga gën a jonjoon jëmmal la suñu borom waxoon ne wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan mooy dimbalante ak ñoom ci njekk ak mbaax ak luy jëmmal jëfe ndigali yàlla yi ak bàyyi ay terem moytu itam lépp loo xam ni day gàkkal ab ànd wala muy indi xajam-xajam ci ànd bi am na yoo xam ni day xajamal ab ànd yooyee fi ne nga fexe ba mucc ca yooyee fexe ba dara du yàqu bàyyi ko ci yow loolu yi ci xidma lay tabbi sëriñ bi daana digle lu am solo mooy wala tabaagadu wala taxaasadu wa fi lladi yunmi lhuda
taadadu wala tanaza'u fa inna dunya talibuha laysa yarum musaya mooy biir mbooloo mi fexeel ba bul bañ kenn bul soxare kenn bul iñaane kenn te lépp loo xam ni lu baax la nga ci jàppalanteeg mbokki taalibe yi te bañ a xëccoo itam ndax adduna sëñ bi daa wax ne képp koo xam ne addunaa la tax a jóg sa mbir du jag te doo mën a jagal dara kon faw ngay def te yàlla rek a tax ndax ak murit ci boppam daa tege ci kaw jëf te yàlla tax sëñ mat lam jëf Dagana wax na ci Irwaawu Nadim ne boo ma laajoon lan la sëñ bi woote mën naa la ko gàttalal ci mooy al ixlaas mooy sellal képp la woote woon jëm sëñ bi nag dara wax ne ñàkk a dimbalante ñàkk a jàppalante ci biir mbooloo mi loolu day sabab xijaab mooy kiiraay gu dox sa digg ak sa borom lu mat a bàyyi xel mooy murit sëñ Tuubaa daana wax ne wa tardu an baabil ilahi wal xijaab ashaddu min kulli garaamin wa adab ne murit mbugal mi gën a rëy ci moom mooy kiiraay dox diggam ak boromam baaraas dox diggam ak boromam baaraas boobu yi nag nekk ci biir mbooloo mi te jëfoo luy boole mbooloo mi doxoo ci lu koy bennele ak luy jagal liggéey bi xanaa di xajamal àndu mbooloo mi loolu yi Sëñ Tuubaa nee na day jur kiiraay sa digg ak sa borom tabaraka wa taala xam ngeen ne mbooloo murid bi mu ànd dayira li ñoo tuddi dayira lu am solo la te am ay secret yu rëy rëy sax nag rasulullah sallallahu alayhi wasallam daana wax ne ëllëg am na fa aw nit ñoo xam ni ambiyaaw yi dañ leen di ñee shuhadaaw yi dañ leen di ñee te ñoom duñu ay ambiyaaw duñu ay shuhadaaw biñ ko laajee ñoom ñooy ñan mu wax ne ay nit la ñuy doon yoo xam ne taxaabu bi ruuxillahi taala mooy ñoom yàllaa leen boole aw askan boolewu leen alal juy séddoo boolewu leen ab commerce boolewu leen yàlla rek moo leen boole nga xam ne buñ dajee yàllaay tax buñ teqali ko yàllaay tax loolu mooy dayira xam nga am na beneen xadis boo xam ni moo ko gën a leeral boo xam ne dafa xam ne suñu borom dafa xam ne wajabat mahabbati lil mutajaalisiina fiya wal mutabaadiliina fiya wal mutazawirina fiya mooy ñi nga xam ne dañuy dajee ngir man ànd ngir man di jokkalante ay teraanga ak hadiya ngir man di ziyaarante ngir man nee na ñooñu faw dama leen di soppal sama bopp moom suñu borom tabaaraka wa taala faw da leen di bëgg wajabat la wax kon biir mbooloo mi itam xidma bi war na cee feeñ ci kaw yow nga nekk jëmm joo xam ni da ngay jëmmal bëggug sëriñ bi ci biir mbooloo mi bu ko mbooloo mi yëgee yow del jëf buñ ko yëgutit del jëf ndax mbooloo mi fayuñu yàllaay fay mbooloo mi itam mën na ci am ñoo xam ni yàlla la koy nattoo ñu nekk sa wet di la wax ak jëf yoo xam ni da lay naqari waaye loolu yow bul ko bàyyi xel da nga jëfandikoo li sëñ ba daa wax ne dama mos ñu tooñ ma muñ ñu fay ma fayul ma ba tax na mbooloo mi noonu lañ ci nekke bokk na ci itam xidma ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a gën a jëmale mooy mag ñi gis nañ suñu borom bi muy dénkaane kim njëkk a dénk mooy say waajur wa wassayna linsaana bi walidayhi kon mag bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la xidma yi war a gën a jëm ñu bari ci nun murid yi ni ma koy waxee dañuy xidmaal seenub sëriñ waaye yeneen bunti xidma yi daanaka duñ ca sawar fekk Sëriñ Tuubaa moom fépp nga koy làmb ndax fépp la ne te fenn fu ne nam fa nekkee wuute nag fa ca des boo bëggee dajale lépp sëriñ bi nag da nga koy làmb ci bërëb yëpp ak ci wet yëpp ak ci fépp ak ci ñëpp magi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne dañoo jox seen dund gépp Sëriñ Tuubaa ñoo ñii day mën ngaa gaaw a dajeeg sëriñ bi ci ñoom ba tax na lépp loo leen defal sëriñ bi nga ko defal ñi nga xam ne bañ juddoo ba niñ màggate seen dund gépp Sëriñ Tuubaa lañ ko jox ñooñu dem ba nekk mag xëy na lu bari maanaam mënatuñ ko ñooñu loo leen defal rek ci jàppale leen
ak anam gun mën a doon rek sëriñ bi nga ko defal. ndaw ñi itam ndaw yi sëñ Tuubaa lañ. sëñ Tuubaa ko fokkoon gone la gis nga sëñ Seelu Mbàkke mii fi mujj ni mu meloon ak gone yi ñooñu it ba tey lépp loo xam ni nit ki def na ko ci xidma bu jëm ci ndaw ñi loolu it sëñ bi la ko defal. alquranul karim digle na ba tàyyi rawatina ñi nga xam ne ay jirim lañ nga xam ne dañoo ñàkk ay waajur fa amma al yatima fala taqhar wa amma saa'ila fala tanhar. kon ndaw yi rawatina jirim yi ak fuqaraaw yi itam Sëñ Tuubaa gis nañ muy ñaan yàlla def ko mbég ci xol yi ñëpp képp koo xam ni yàlla da ko xañ wala mu loru wala mu nekk ci mettit wala mu nekk ci tiis. wal tubashir bil yataama dawaaman ak ñi nga xam ne ay jirim lañ suñu borom def ko mbég ci seen xol ba duñ xalaat seeni waajur ak ña leen daa taxaw. kon xidma itam day tàbb foofee day tàbb itam ci dëkkandoo day tàbb itam ci gan ak yi ni demee. kon mën nañoo ñu daaneel rek ci wax ne lislaam moo njëkk a woote jëm ci xidma. am na yu mu farataal yoo xam ni bunti xidma la lu mel ne asaka njariñ la loo xam ni day jëm ci mbooloo mi ndax looy génn la ci sa alal di ko jox ñi ko yelloo ci ay fuqaraaw ak ay masakin. waaye lu mel ne kafaaraat yi itam bu nit ki defee njuumte léeg-léeg suñu borom da koy digal mu goreel ab jaam ca ba jaam di am wala mu leel juróom benn fukki miskin wala yi di demee. gis nañ lu mel ne koor yi itam am na asaka ju ñuy génne tudde ko sadaqatul fitri mooy muurum koor. loolu ba tey buntu la ci buntu xidma yi nga xam ne suñu borom da ko yoonal ngir nit ñi man di jàppalante di man dimbalante. am na yeneen buntu itam yoo xam ne yonent bi dara wax ne ci misaal sa dëkkandoo boo lekkee ba suur te moom mu xiif na nga xam ne yow suñu borom dañ na ci yow ba set wecc. am na itam buntu yoo xam ne bunti sàkku tuyaaba la yoo xam ne day tàbbi ci xidma lu mel ne waqfu daanañ ko def ci yu bare bari wut ak kër goo xam ne da ngay wax ne kër gi kat ñiy jàng xam-xam laa ko defal ñu man fii ne ku ñëw ci dëkk bi di jàng xam-xam nekk fa saa yu delloo keneen bu ñëwee nekk fa nga xam ne tey bërëb bi dañ ko waajalal loolu wala bërëb boo xam ne dañ ko waajalal ñiy màggal si ci misaal wala ñii bale jumaa ji ci misaal ñu wutal leen ay jumtukaay ci misaal yooyu yëpp di tabbi waqf mën na ko am ay jumtukaay yoo xam ni kenn du ko donn kenn du ko moom mu fi des dégg nga ñu di ko jëfandikoo tuyaaba ji dem ci ka nga xam ne moo ko njëkk a joxe. mel na ne waxtu jot na noo ngi jéglu bu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kon de xanaa ñu tënk rek ci ne xidma daal dafa bokk ci ak murit bokk ci dunduk murit bi. murit warut a xëy suba ba ngoon te deful xidma boo xam ne da ko defal sëriñ bi di ca sàkku ngërëmul yàlla. xidma boobee nag moo xam jëf jum mën a doon ak lu mu tuuti bul ko xeeb ni ko sëñ bi waxee léegi ci bayit yi ma njëkk a jàng. ka nga koy defal it bul xool kum doon ka koy jariñoo it bul xool kum doon ndax yàllaay fay te murit yàlla képp lay dàkk ci lépp. isil muridu la yuridu abadan gayra rida rahmani. ngërëmul yàlla lay sàkku ci lépp. ngërëmul yàlla loolee nag mas na ko amee ci lépp moo tax des koy wut ci fépp itam ba ci
sunu mag ñi gis nañ garab yi rek niñ leen fonke woon nga xam ne dawuñu nangu ku ko dagg ci lu yitte ak ci lu nga aajo woo mala yi itam noonu wax naa léegi sëñ Chouaïbou waaye loolu bari na itam ci mag ñi ñu ko daa def ñoo xam ni ndawul bërëb boo xam ni dañ fay saxal pepp moo xam ne dañ ko fay def bis bu set ngir njanaaw yi man koy xéwloo noonu lañ ko daa defale yeneen mala yu baree bari itam doonoon ñoo xam ni sëñ bi dafa jëmbat ci ñoom maanaam wormaal keneen moo xam doomu aadama la wala ku may doomu aadama ñoo amoon worma ci lépp daa wut yàlla itam ci lépp loolee moo leen mayoon ñu àgg ci àgguwaay yoo xam ne nit duutu ca àgg ni sëñ Bay Jaxate wax ne murit yii nga àndal ñoo raw sëriñ sa woon loolu la leen ko may mooy la ci ëpp xidma la ndax ak murit xidma da ci am doole bu ci génnee rek la cay des du bari xidma nag jaamu yàlla yi fi ne ci xidma lay tàbbi sëñ bi am na fu mu firee xidma ne mooy jaamu yàlla mboolem li ngay def te yàlla tax loolu ci xidma lay tàbbi naafile yi ngay defit ci xidma lay tàbbi waaye loolu xidma boobu ci sa bopp la jëm ak sa njariñul bopp ak luy sellal sa ruux ak luy defar sa jëm ak sa bakkan waaye dafa am beneen xidma boo xam ne mu ëpp doole nag mooy boo xam ni tey ni ko sëñ bi waxee jëf joo xam ni da laa jéggi njariñ la da laa jéggi dem ci keneen jëf jooju moo ëpp solo mu ëpp tuyaaba moo xam da ngaa jàngal nit ki loolu dara mënu koo fay kenn mënta xam tuyaabaam itam kon xidma itam mooy loo xam ni moo mën a dimbali mbooloo murid yi buñ ko doon jëfandikoo gis nga Cheikh Modou Moustapha mu baax ma al Karim borom bërëb bii bi nga xamee ne ginnaaw sëriñ bi te tubaab yi taxaw ci gàllankoor liggéey bi xidma la jëfandikoo ba raay bi ab raay nit jëpputoon ne nit mënees na koo jëlee njëriñ indi ko fii waaye ci xidma la sukkandiku ànd ak murid yi ba indi raay bi jële ko fële ci njëriñ ngir mën a tàmbali jumaay Sëriñ Tuubaa ji xidma boobee dëkkut ba ni jumaa ji àggee Sëriñ Fallu bi mu ñëwee ci la suub murid yi te loolu Sëriñ Tuubaa ci moom moo ko jëkke woon sax ndax jumaa ji gis nañ sëñ bi laajal na ko 27 mag ñi daa ko joxe di ko joxe seeni waajur ak seeni maam ak kuñ xam foofee la xidma tàmbalee kon xidma mooy li mën a jagal dégg nga maanaam murid yi seen mbir mooy li mën a dimbali mooy jumtukaay bi nga xam ne buñ ko jëfandikoo duñ soxlaal kenn dara Sëñ Tuubaa daana wax ne dama bëgg boo lëgee ba muy laaj 27 yooyu dama bëgg boo lëgee du ngeen bëggal seen bopp ngeen mën koo taxawul seen bopp ndax ku la mënal sañal la xidma moo indi lu bare bari ci murid yi taxawal ci dëkk bii nga xam ne tey ma ne lu fi ne li ci ëpp solo murid yee ko defal seen bopp te ci xidma la jaare hôpital beeg Matlabul Fawzayni ak yeneen kon xidma buntu la boo xam ni daa bokk ci murid daa bokk ci ak murid di lu mat a sàmm itam te bari lool njariñ li mën naa weesu sax maanaam bërëb yi nu ne waxuma la réew mi waaye adduna sépp mën nañ cee jariñoo gis nañ bu màggal Tuubaa jubee mboolooy murid yi dañuy taxaw ci mbedd yi di joxe ay xéwal dégg nga ak yi ni demee xeeti xidma yu bare bari yoo xam ne ñu ngi koy def ak ay daayira yoo xam ni dañuy dem ci hôpital yi di seet ñi tawat ñu leen di jàppale te yàlla rek a tax te kenn du ko xam ak daayira yoo xam ni dañuy taxaw fuqaraaw yi ak masaakin yi ak almuhtaajin
loolu lépp xidma moo ko jël moo tax xidma kon mooy secret ak murit mooy secret ak murit nga xam ne tey buñ ko gënee fonk lu ne mën nañ koo fu ne murit yi mën nañ fa àgg ci liggéey Sëñ Tuubaa bi yàlla def nag nu gën koo dégg te gën koo xam te gën koo nose ci daraje sëriñ bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh